nit ku ci deewee bu dugg ci bàmmeelam su fekkee ne daawul joxe azaka maanaam alalam dafi daan bàyyi alalu azaka maanaam yoroon na xaalis boo xamante ni maanaam azaka waroon na ko léegi nag la mu waroon génne azaka génnewu ko mu bàyyi ko ci xaalisam boobu daan ko dundee kooku su deewee bu dugg ci bàmmeel yàlla da koy beral benn mbugal maanaam xaalis boobu daa am lu muy transformé moo xamante ni maanaam mbugal lay doon ci moom. balaa ni ngeen wax mbugal gi nag danañ ñaan ngeen abonné partager like képp ku soxla vidéo complet yi nga dugg sama compte TikTok nga bës bouton YouTube mu yóbbu la directement YouTube ngeen abonné fa. maanaam tey nit ki nga xamante ni dafa yoroon alal moo xam gerte la moo xam xaalis la moo xam lépp loo xamante ni dañ ci war a génnee azaka jot nangu ci génne azaka wala nangu ci génne mburum koor wala lenn loo xamante ni yàlla faratal na ko ci moom kooku ci deewee nag ba dugg ci bàmmeel xaalis boobu wala gerte la wala dugub boobu bi nga xamante ni daf ci waroon génne azaka génnewu ko ci day daal di soppaliku lu ñu woowee benn jaan benn cobra boobu moo koy wéttali nag ci biir bàmmeelam cobra bi day ñëw ne ko man maa nekkoon alal gi nga xamante ni waroon nga ko génne azaka génnewoo ko man maa ñëw tey di la wéttal sa bàmmeel ngir comme que ñoo bokkoon dëkk sa àdduna dencal nga ma sa banque wala dencal nga ma sa magasin yi tey nag maa génn ñëw wéttali la ci sa dund ci biir bàmmeel wéttali boobu nag day ànd ak li nga xamante ni mooy mbugal gu tar matt goo xamante ni su loo màttee maanaam tartar bi dana wute lool ak tartaru àdduna maanaam nu muy metti dana ëpp doole fuuf mettitu àdduna kon mbokk yi nga gis ne génn azaka farata la waaye tamit ñàkk ko génne mun na jural nit ki mbugalu bàmmeel te nit ki su génnewul azaka ba dugg ci bàmmeel xaalis boobu mu dencoon taw waroon nekk azaka da daal di soppeeku li ñu woowee benn cobra boo xamante ni moo nit ki ñooy dëkk ci biir bàmmeelam